salaamaaleykum les patriotes maa leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Hanne xanaa waaru ngeen fan ngeen mës a gisee si àdduna kuy baal ku la tooñul ba woo àdduna yëpp ne leen tey damay baal ku ma tooñul ki nga xamante ni tooñu la nga bëgg koo baal far force bu la tooñoon sax du la jéggul yow nga ne far force da nga koy baal woo àdduna yëpp ne kii kaay leen dama koy baal ngeen xam ne Sénégal a bëri tappale non Sénégal du réew ñun ñi ñu jiite dañuy foyee réew mi yow ñun buñ la tooñoon sax ñun duñ sàkku si yow baal parce que ñun liñ ci xam mooy xeex ak yow nga ne yaa yor lépp dem jënd 45 milliards nga jëndee koy arme dugal ko si biir sa réew jël ay nervi yow ak Farba Ngom ak Antoine Diome ak sa équipe boobu noonu ay ñoom Madiambal Diagne ñu kenn xamul di rey sa peuple dem ba war a dem bëgg a setal sa ginnaaw di ñu tuur lëndëm ne dag ñuy baal ñun ndax ñun dañoo tooñ te yow yaa tooñ yaa sàcc yaa rey yaa def say complot yaa sàcc suñu alal yow sa problème Macky sa problème ak ñun xam nañ ko de du alalu Sénégal bi ñu sàcc de sa problème mooy bakkan yi rot yow ban position nga si am yow yan ordre nga daan joxe loolu ngay bañ mu feeñ mais lu loxo def rek loxo mën na koo dindi waaw nooy baalee ku sàkkuwul si yow ne la baal ma nooy baalee ku tooñut nga denc ko kaso ba pare ne da ngay dem ak yow sa diggante Ousmane Sonko Macky Sall mosoo tudd turu Ousmane Sonko mosoo wax ba tudd turam yow bëggee woo noonu nit bëggoo ko te doo ko mës a bëgg léegi nag da nga tiit yaag ñi nga àndal bakkan dafa foor tey laa gis na far force dama lay baal mënoo si dara dama lay baal say papa ñëw say nijaay ñëw say bàjjen ñëw say tante ñëw say àndandoo ñëw say xarit ñëw ne ñun bu ñu baal bëgguñu tooñuñu bay baal sàkkuwuñu ak njéggal si yow nga ne ñu ne far force dañuy jéggal te tooñuñu te buñ tooñoon it dañ naan te bu ñu tooñoon tamit dañ naan la ñun bëgguñu sa njéggal parce que ñun mosuñoo sàkku njéggal parce que dëgg la ñuy xeex te mosuñoo tooñ li ngeen bëgg nag lépp toq na suñu nopp yi le président Ousmane Sonko yéen a ngi ko bëggoon a bàyyi avant seen projet de loi bii di projet de loi bu APR ak ay tappalekatam boobu ngeen ko bëggoon a bàyyi bi ngeen defee seen réunion ngeen ne su ngeen ko bàyyee Ousmane bu génnee ba def conférence de presse projet de loi bi dootul am sens parce que xam ngeen ne làmmiñam bi moom damm ko dugal ko ci poosam ngeen ne bu génnee réew mi moom Macky Sall seboo mu jël ay bagaasam dem Maroc waaye bu mu fi xaar sax ay projet de loi wala le 2 avril ngeen ne nag lan mooy sens bi ba tey yéen a ngi def seen affaire u tappale yooyu lan mooy politique bi parce que lii dañu ko nettalil te ki ñu ko wax a ngi si yéen ngeen ne nañ bàyyi ba projet de loi bi jàll ñu bàyyi ko suñ ko bàyyee danañ bénéfice ngeen dem si plateau yi occupé plateau yi ubbi kaso yi bàyyi terroristes yi ñu génn ko parce que noonu ngeen ñu tuddee su ko defee Ousmane tamit daal di génn bu boobaa lu mu wax du am sens parce que dinañ ko diaboliser ak sénégalais yi danañ xam ne moom dafa bénéfice loi bi ak waa Pastef bàyyi nañ ñëpp Macky nag benn bénéfice la am si loolu bu ko defee jëf jooju noonu Ousmane Sonko génn na su ko defee comme que sénégalais yi ñu si bëri seen xel yi day nelaw ñu naan voilà projet de loi bi vraiment Macky Sall li mu def nii loolu rek la waroon mën a def réew mi jàmm la soxla voilà su ko defee nag après Macky wër demaat si kër sëriñ si ñu jàpp datu élection mu woon niveau international wan leen ne opinion bi wan leen ne man nitu jàmm laa ñi ma jàppoon ñëpp Sénégal baal naa leen sama opposant bi ma gën a radical Sénégal sax baal naa ko tijji naa ko won ko woo média adduna bi yëpp pour seetal sa der Macky loolu génnewu la si lii nag waa APR yi bokk si yow ay kilifa yi nombay tànk ñooñu ko nettali ñoo ñuy wax parce que am na si ñoo xam ne ay ñu ngi foofu noonu ñooy senn di ñuy wax li ngeen bëgg ak seen calendrier mais du jàll peuple bu Sénégal nag ñoo war a yeewu Ousmane Sonko sàkkuwul njéggal parce que tooñut yéen ñëpp xam ngeen loolu peuple bu Sénégal nag yéen laay waxal le président Ousmane Sonko ak Pastef ñoom sàkkuwuñu njéggal sàkkuwuñu ay loi gis ngeen Guy Marius Sagna lu mu wax gis ngeen ñoom Aissata Touré lu ñu wax ñoom député yooyu noonu dégg ngeen position bi Ousmane Sonko taxawee dégg ngeen Jibi Gueye Ndiaye nga xam mooy làmmiñu Ousmane Sonko li mu wax bu leen kenn dugal seen bopp yi naan loi yi Ousmane Sonko bénéfice no danañ jël ay chroniqueur nag nañ daan def rek jël alalu Sénégal fay ko ay nit ñu dem si télé yi toog xam ngeen ne ñun xam nañ ñun suñu xol yi boo bëggee suñu xol yi feebul rek waxal lu baax si Ousmane Sonko bu ñu yeggee li ñuy commencé mooy tagg Ousmane Sonko vraiment waa lii dafa gën moo gën mu ne si kaso bi léegi ñu defaraat dëkk bi tabaxaat wax dugal leen si loolu dama ne ñun lu ñu soxla mooy lu loxo def loxo mën na koo dindi li ñu soxla mooy dund bu seer bi dëkk bi fitna gi agression bi si biir dëkk bi tappale gi si biir dëkk bi ku bay doo dundee xale yi dee si géej gi xale yi ñu doon sànni si géej gi nit ñi di daw di génn réew mi 45 milliards yi ñu jëloon jëndee ko ay armes rey peuple bi di dàq ay élection ñaawteef yi fi amoon yëpp yéen ñëpp mu ngi seen bopp yi
bu tey ay nit xëy bëgg a rey bëgg a neenal loolu noonu yëpp Macky Sall gën a dem Maroc parce que nee naa leen Macky Sall du ñëw Amérique gii am na fi kër si xaalis bu mu sàcc Macky Sall du dem France gee am na fa kër si xaalis bu mu sàcc lan moo tax du fa dem parce que ñun dëkk yi ñu nekk dëkku démocratie lañ te ñun am nañ ay nationalité dëkk yi ñu nekk dañuy taal suñu ay oto dem di ko fekk si kër yooyu dootul yor pouvoir bu mu yoroon di ko yooxu naan ko dañoo soxla ay leeral si suñu jàmbaar yi nga rey si suñu jàmbaar yi nga torturé ñu newoon si kaso bi si suñu leader yi nga jëloon dugal si kaso bi loolu nag mu xam ne bu génnee bu ñëwee si dëkk yi ñun dañ koy fekk si sonal ko si loolu moo tax mu dem Maroc dëkku dictateur dëkku buur la mu jënd fa kër ndax foofu kenn sañuta dem buntu kër Macky Sall naan yaa ngi manifester su boobaa buur bi da lay génne dëkk ba parce que ñooñu sax du ñuy may ay nationalité si li ma jàpp ñoom ay séjour lañ lay may quelque temps boo defee dara ñu génn la réew ma Macky loolu la xam lan moo gën def lan moo gën def lu baax rek moo am solo si àdduna tey jii nii dañoo waroon nekk di feete Macky Sall buy dem Macky nee naa la problème bi nga am ak sénégalais yi du ay pont yoo defar du ay tali yoo defar du ay stade yoo defar déedéet Macky Sall dem nga ba jël ay jumaa ki jàkk sax ñu koy peinture bees marron Macky li nga def dafa bari lépp si bëgg a toog si réew mi doon buur le président Ousmane Sonko xañ la 3e mandat xañ la 3e candidature ndaw ñu ubbi seen xel yi taal seen xel yi ba nekkatuñu si caaxaan gi amoon bu njëkk nee naa la dematuñu ay soirée dematuñu cinéma dematuñu làmbu defatuñu lenn lu dul concentré wu si suñu ay réew ndax waa ji dafa taal suñu ay xel nee naa la nekkatuñ fi yor wantaay taxaw di ëpp kenn ndax duñu ay jaam nee naa la nekkatuñ di raxasal kenn ay tànkam parce que duñu ay jaam nee naa la Macky ñun nekkatuñu di daw si ginnaaw kenn parce que duñu ay jaam ay doomu aadama lañ yu yàlla sàkk def si suñu bopp yi ay xam-xam def suñu bopp yi ñu nekk nit Macky ba nga demee ba xam ne askan bi yeewu nañ nekk nañ ay nit nga war a xam ne yow nga war a def lu baax lan mooy sa problème ak ñun ma wax la si tuuti sénégalais jàmm la bëgg Macky jàmm góog nga ñu xañ Macky famille boo dem si Sénégal rek tëj nga mbokkam rey nga mbokkam torturé nga mbokkam moo tax sénégalais yi nga dem ba gis ne dañ la bañ yow yaa ñu njëkk a bañ yaa ñu njëkk a bañ te doo ñu bëgg bañ ñu mënta weesu nga rey ñu bañ ñu mënta weesu nga jiite réew mi foo toog sa kanam di tàkk nga naan li ma fi def li nga fi def moo gën a yomb si gouverner ku gën a suufee Sénégal boo ko joxoon milliards yi leen tubaab yi lebal yëpp si suñu kaw ay ndodd yii nga jaay suñu géej gi dana defar lu law ay pont ak i tali te lépp yaa ngi si tedd di jël suñu avion dem fu la neex Macky li ñu xañ mooy jàmm Macky boo ñu joxoon jàmm defaroo benn pont defaroo benn tali tey booy dem dañ lay tàccu tey booy dem dañ lay dalal feete la tey loolu nag keneen kuy ñëw it yàlla na nekk le président Ousmane Sonko yàlla na nekk Pastef waaye dana jàngee si yow lu bari Macky yaa bon Macky bon mënta weesu ñu dénk la réew mi 12 ans nga war a dem nga ne damay dem le 2 damay dem foo toog naan le 2 damay dem Macky foo jëm Macky foo dëkk sa baay sa yaay sa juróom-ñaari maam Sénégal gii la ñuy juddoo Macky ana nedd ko baddum gi nga doon naxee sama mbokki alpulaar yi Macky naka la nit di demee di bàyyi ay mbokkam Macky kon xam nga ne si tappale nga newoon mosoo nekk si njub parce que boo juboon doo ne mukk damay dem le 2 avril damay bàyyi pouvoir bi dem Mermoz tëdd fa dew ma fenn bind samay livre xool réew mi na muy doxee waaye parce que defoo lu baax te xam nga ne réew mi amul sécurité xam nga ne yàq nga jikko yi xam nga ne réew mi foo toog boo wéetee ñu agressé la xam nga ne réew mi yow sa kër googu boo fa toogee sax doo nelaw parce que avion rek nga dugg ñu dig la kaso nga ñàq si avion bi dégg naa sax ba am loo tuur foofu beneen bi mooy ñu digaat la kaso nga dem toog si kanamu sëñ Baara ba fay jooy ne na woo Ablaye Wade bala mu laa yóbbu kaso tàppet bu mel noonu nga bu neexee yàlla Macky danañ la fay sa bor te duñ la baal mukk seen loi tappale boobu nag lu loxo def loxo mën na koo dindi sénégalais yi rek laay ñaan ñu bàyyi seen xel Ousmane Sonko danañ ko génne bu ñu wootee loi bi ba pare le président Ousmane Sonko mu sell mi danañ ubbi kaso yi ñëpp génn léegi nag su boobaa nag ñu défertir leen ngeen fàtte élection yi fàtte lépp lu xewoon te li ñu dund waratuñoo koo dund dama ne ignorer leen lépp lu muy def ñu focus dem ay élection gagné pouvoir bi defar Sénégal ñun ñëpp ñu ñibbi li ñëpp bokk ñëpp jot si loolu Ousmane Sonko wax yàlla na ko yàlla defal jàmm big up naa leen les patriotes